والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw nuyoo bi ñu ngi leen di ziyaara ci bis bu tedd bii bisub aljumaa di ñaan sunu boroom nangul nu mbooleem suñuy jëf yi yiw te jégal nu mbooleem suñuy rëcc-rëcc di ñaanal kilifa gu mag gi Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu boroom bàyyi ko ci sunu kanam lu yàgg ca kanam mu ànd ak wér ak kattan dëgëral ko woon naal yi mu am yépp ci liggéeyal sëriñ bi ci diine ji ak taalibe ak jullit yi mu def ci lu koy njottam te ñu ànd koog man nu mu gën a rafete. ginnaaw loolu xam nañu ne am na gan gu tedd guy dëgmal si ak ñëwam muy weeru koor. gan nag képp koo xam ne yaa ngi koy séentu du ñàkk nga war koo waajal ndegam bëgg nga mucc ayib. moo tax waxtaanu tey bi dafa jëm ci nu ñuy waajale weeru koor. weeru koor nag waajal ku ñaari xeeti waajal la. waajal bu njëkk gi mooy waajalu bitti. waajalu bitti gi moom du jar waxtaan wu gudd ndax ku nekk xam na noo koy waajale ci wàllu ci bitti mooy loo ci aajawoo yaag njaboot gi ak lu ci nekk noo koy fàggoo. waajalu biir gi nag mooy ni ngay waajale sa jëmm waajale ko sa ruux waajale ko sam xel ba bu ñëwee nga mën koo jooxe ci anam gañ ko santaane te lañ cay séntu ci ay njariñ yuy dellu si jullit bi ci dundam ci wàllu diineem ak wàllu ruuxam mu am ca lañ cay yaakaar. kon li jiitu ci lu ñu waajale koor mooy ñu waajal suñu bopp ci tuub yeesal suñu tuub ci suñu diggante ak suñu boroom yeesal suñu pas-pas ci moom. sëriñ bu mag bi moom ci weeru koor wa ko fekkoon ca wa ko njëkk a fekk ca Mayumba ba mu koy tatagal ci xasida wax na ca ne moom ci weeru rajab muy ndey koor lay tàmbalee waajal koor bu barax dikkee mu yeesal waajtaay wa ba bu koor dikkee nag fekk mu jekk. waaye nee na mu koy waajale mooy tuub lillaahi qad tubtu fi sha'baana an rajabin mujaddidan fiika fashhad li bi tarki dadi. kon bu weeru koor day jub jullit bi war na ko waajal ci tuub bu sell goo xam ne dañuy wax ci sàkti tuub yépp yay tax mu ñu tuddee ko tuub gu sell da ko cay bàyyi xel te góorgóorlu ca ndax tuub dafa nekk loo xam ne fépp fu nit ki mën a toll ci doxam rek ci diine am na tuub bu tolloo ak moom. kon tuub kenn du ko weesu. yéefar ba tuub ba mu tollool mooy nag tuub génn ci kéefaram dugg ci lislaam. jullit bi juddi ci lislaam te xaw a sàggan ak tuubam mooy mu tuuboon ay bàkkaaram yu mag te jéem a góorgóorlu farlu ci sellal. ka nga xam ne yàlla dimbali na ko ba ci lislaam la juddu te góorgóorlu na ba ay bàkkaar yu mag daawu ko def am na ñu yàlla dimbali ba ñu mel noonu kon na tuubug aji maandu moom mooy koo xam du jëf ay bàkkaar yu ndaw. kon kooku day tuub ba fekkee daan def ay bàkkaar yu ndaw mu tuub kon bàkkaar yu ndaw yooyee ngir mën a bokk ci way maandu yi. bu dee ko yàlla aar defal ko ndimbal ba bàkkaar yu mag yu ndaw yépp mu sa caa jaar mu dog yoonu yàlla kon tuub bee tolloog moom mooy mu tuubug aji sàmm mooy koo xam ne waxuma la ay bàkkaar yu mag waxuma la yu ndaw waaye ay lënt mooy ay mbir yoo xam ne leeru ko ne lii dafa dagan wala dafa xaraam da koy moytu. kon kooku loolu lay tuub maanaam lu mu jàpp ne xes mas na caa dugg ci ay loo xam ne ay lënt am na ca daal kon loola lay tuub ngir bokk ci way sàmm yi.
bu dee koo xam ne am na ndimbal ba bokkoon ca way sàmm ya naka jag ca la ma sa bokk kon tuub ga muy toll mooy tuubu ku kii aji farlu ci jaamu yàlla nga xam ne moom day farlu ci ay farataam farlu ci yeneen xeeti jaamu yàlla yi koy may tuyaaba yu baree bari mu takkook moom saa su amee ngànt ci lu baax lu mu daa def lu mel ni jóg gum daa jóg guddi di julli wala taxaw gum daa taxaw julli mbooloo mu am bis boo xam ne lenn ci raw na ko tuub ba muy tuub fakktalu googu mu fakktalu loolu mooy tuubuk way jaamu ya bu dee koo xam ne yooya sax du ko def moom kon ak tuubam mooy tuubuk aji sóobu bëgg a jege boroomam bëgg a am ngërëmam kooku day tuub ca la mu yëg ci xolam ci yi koy naqari ci diggante mag boroomam ngir fa mu toll ndax xasanatul abraar sayyiatul muqarrabin bu dee koo xam ne àgg na ci boroomam nag di teewlu ak màggam fu mu toll aj xolam ci moom saa boo xamee ne am na lu tuuti lu toll ni tarfata ay loo xam ne xolam génn na ko ci yàlla loola da koy jàppe ak jàdd day tuub loola loolu kon mooy juróom-ñaari darajay tuub yi nga xam ne sëriñ bi jàngal nañu ko ci Munawwirus Sudur mu ne juróom-ñaari tuub fa sab'atan addu min al maratibi li tawbatin tudral makatibi daal koy lim ba mu jeex ni ñu ko waxee kon nañ ko waajale ak tuub bu sell ngir jublu ci sunu boroom waaye itam waajale ko itam am pas-pas ci fas yéene jariñu ci mboolem xeeti njariñ yi nga xam ne weeru koor làmboo na ko mu def xelam ci ne koor day dimbale nit ki ci mu not bakkanam xam nañ ne bakkan mooy noon bi gën a bon gën a aay ci noon yi nga xam doomu adama am na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aadaik nafsuka allati bayna jambayk ndax taxoo gi mu taxoog yow ak jege gi mu la jege te nekk koo xam ne moom day dox sa diggante ak sa borom bu la sa borom digalee li la sa borom digal moom loolu la lay tere lim la tere la lay digal nga xam ne moom day bëgg nga day bëgg a taxaw yàlla ci yow bëgg yow nga di ko jaamu di ko topp di ko jaamu def ko muy sa buur bàyyi yàlla nga xam ne kon boo jihaatu moom ba daan ko doo mën a jaamu yàlla moo tax sëriñ bi di wax ne wa xaasibi nafsam tisaalan li takun kilmatu amrillahi ulya ya fatin xeexal ak sa bakkan ba daan ko ndax nga mën a jaamu yàlla ndax nga mën a yëkkati baat bi yàlla ci sa jëmmi bopp bala ngay jihaar ak noon bee di gàllankoor diine jihaar ak noonu bii lay gàllankoor yow ci sa diggante sa borom ba daan ko jëkk kon loolu nga xam ne kon koor dalay dimbali ci nga mën a not sa noon boobu ndax koor dafa làmboo xiif ak mar te xiif ak mar bokk na ci lu jiitu ci lu ñuy daane bakkan sëriñ baa ngi wax ne sa bakkan boo ko bëggee not da ngay xiif bu yàgg أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا
أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله kon bokk na ci lii ab jullit war a waajale koor mu fas ko yéene dimbandikoo ci not bakkanam ndax làmboo gi mu làmboo xiif ak mar te xiif ak mar bokk ci li ñuy note bakkan kon kii woor na jàpp ne xiif bi muy xiif ak mar bi mar ci bëccëg bi da koy dimbali ci mën a not bakkanam su ko defee su dog jotee ba mu dog ba am sañ-sañu lekk ak naan mu bañ a topp lekk ak naan ga ba ëppal ca ba nga xam ne jeexit ji ko xiif beeg mar bi bàyyeeloon dana ko far ba far koo dabaatal ba yàqal ko far la mu ca amoon mu bàyyi ci xel kon bañ a di ëppal ci buy dog buy ndogu mbaa muy xadd bokk ni ci mu ko war a waajal itam mu bàyyi xel ci ne koor da koy dimbali ci mu defar jikkoom bu ko defee bu wooree mu bàyyi xel ci ne daa woor te ku woor dangaa war a góorgóorlu ci rafetal say jikko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne as-sawmu junna ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yafsuq fa in saabahu ahadun aw xaasamahu falyaqul inni saaimun inni saaim ne koor day aar nit di ko musal ci jikko ju ñaaw kon ku ci woorati bul jëf-jëf ju sew bul wax ju sew bul jëf-jëfi ku baaxul bu la kenn bëggee ŋàññi mbaa bëgg a xuloog yow mbaa bëgg ngeen jàppante yow fàttiku ne dangaa woor nga ne ko man damaa woor maanaam du ma ñaawal sama jikko du ma xuloo du ma wax lu ñaaw su ko defee ndax koor day tax nit ki man day dool dimbale nit ki ci mu mën a muñ di ko dimbale ci mu am sago di ko dimbale ci mu am yërmande di ko dimbale ci mu mën a xajoo di ko dimbale ci mu mën a dékku te yooyu yëpp dafa doon loo xam ne day dimbale nit ki ci mu mën a am jikko ju rafet kon góor nit ki bàyyi xel ci ne koor dañ ciy defar jikko mu góorgóorlu di bàyyi xel ci loolu ba di góorgóorlu ci defar jikkoom ci koor gi di ko dimbali ko bokk ni ci ñu ko war a waajal it nit ki bàyyi xel ci ne koor da koy dimbali ci ragal yàlla mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere ci lu feeñ ak ci lu nëbb ki woor
waxtu wu nekk day bàyyi xel ci ne yàlla nga koy gis di ko dégg di xam lu muy nekkee moo tax mu tëju ci néegam ak mu ne ci mbedd ma yam ci moom di ko koor gi tere du ko def loolu nag ku ko def fanweeri fan yoo xam ne yaa ngi bàyyi xel yàlla ci lépp looy def nga xam doo jege lu mu lay tere doo bàyyi lu mu lay digal waaw loolu dana def ci jikko yi nga dana dëgëral ak ragal yàlla ci yow ba boo fi bu koor gi jeexee itam loola gën a yomb ci yow nga gën caa jëlee ak yokku bokk na ci li ko jullit bi war a waajal it bàyyi xel ci ne koor day dundal ak ruuxam ruux jaamu yàlla moo koy dundal lu nit ki gën a jaamu yàlla te di ko sellal jaamu yàlla yooyu day def ay leer yu dugg ci xolam di dundal xol ba di ko dëgëral di ko dëgëral ci yàlla di ko sellal di ko gën a jegeel boroomam kon bu boobaa muy góorgóorlu ci farlu ci jaamu yàlla lépp loo xam ne lu ñuy santaane la ci luy farata mbaa muy sunna mbaa muy luy sopp di ay xeeti yiw mu di ca góorgóorlu di ko jëf ndax ab xol ak ruuxam gën a dund ak ruuxam gën a jege boroomam rawatina jàng alquranul karim ak tudd yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng ay xasaay Sëriñ Tuubaa yi loolu yi la làmboo kon itam nit ki bàyyi xel ci ne koor lu muy dundale ak ruuxam la mu farlu ci lépp luy yokk lépp luy dëgëral luy yokk dund ruux mu di ca góorgóorlu bokk na ci itam mu xam ne koor dafa bari lool aw yiw bari lool tuyaaba di jamono joo xam ne bu ca nit ki tolloo mën na caa am ci yiw loo xam ne ba mu ca ak segul du yombutoon moom noonu ci moom te bu ca génne it mën naa bañ a yombe noonu ci moom moo tax ñuy wax ne koor buy jub dañuy jëng seytaane yi tëj bunti sawara yi ubbi bunti ajana yi wax nag am aji kuy woote kuy wax naan yow mi bëgg a def aw yiw waa gaawal ndax fi mu ne kat ak jàpp ndal am na goo xam ne boo ci góorgóorlu nga am yiw bare bare kon nit ki itam góorgóorlu ci jamono jooju ci jamonoy koor ba lu mën ci lu baax rek mu ngi ca farlu ndax aw yiw nga ne yokk ndax li ñu koy fay ci koor ci jëf yi baax yi ñu ko ciy fay ci koor mooy gën a bari lool bu ko jëfee ci lu dul koor kon jamonoy farlu la ak jamonoy fàggu aw yiw kon daal yii yëpp buñ ci bàyyee xel danañu dimbale ci ñu woor koor goo xam ne lañ cey séntu ci ay njariñ ci luy dolli nit ki ci wàllu diineem ci digganteem ak boroomam dana ci am lu baax lu bare xam naa kon ngir tënk ak yëkkate waxtu yi ñu dellu si ci xutba bi nga xam ne moom la imaam bi nar a xutba tey jii di àjjuma ñeenteel ji insha allahu taala ginnaaw bi mu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i ñoñam ak i saxaabaam seede ne yàlla rek moom mooy yàlla sayidna muhammad yàlla moo ko yónni mooy ndawam te mooy ki mu tànnal boppam jiital ko ci bindeef yépp nee na bëgg nañu bàyyi xel ci góorgóorlu ci farlu te xam ne kat mbir mi tar la mbir mi wax nag mooy suñu digganteeg suñu borom maanaam jaam bi taxaw bi mu taxaw nekk ci àdduna di dund war a faatu war a taxaw ci kanam suñu borom ay tiitaanga yu bari na ci kanamam fii ak muy tàbbi àjjana am na ay kii yu bari pakk yu baree bari ak i jafe-jafe yu fa nekk loolu mbir la mu tar mu ne kon nañ bàyyi xel ci mbir mi tar la maanaam taxawaay ab jaam taxawaay bu tar la boo xam ne mi ngi ci jamono ju xat daal mu ne kon nañ fogaru te xam ne dem gi jege na dem gi lim ci jub mooy wuy ji suñu borom subhanahu wa taala nee nañu tub yóbbal te xam ne tukki ba sori na tukki ba mooy dox gi nit kiy dox jëm àllaaxira waaw yóbbal baax na ci kuy tukki bu sori nee na nañu woyofal yan yi maanaam yanu gi ñanu àdduna nañ ko wàññi te yanu ci lu yem lu woyof loo xam ne danga ko mën a boole dox bu yomb ndax nee na kat am na ay pakk yu ne ci kanam yu ñu war a jéggi yoo xam ne képp ku yanu ci àdduna yan bu diis jéggi pakkee dana la jafe ku ne xam na ne yanu ba diis di jéggi dara moom lu jafe jéggi loolu yombut mu ne kon ña nga xam ne ñoo yanu lu woyof ñoo woyofal seen yan ci àdduna ñoo nga xam ne
ñooy mën a jéggi pakk yi ca kanam te duñu sonn. mu ne nañ gaawantu ndax ci jamono ji ñu toll rek dañ mën a gaawantoo jëm ci aw yiw. nañu dellu ginnaaw te tuub te xam jamono ji ñu toll rek dañ mën a dellu ginnaaw te tuub ndax nit dana dem ba àgg foo xam ne bëggatee dellu ginnaaw du ko mën ndax loolu day wees dañuy tëj buntu yooyu. kon biñ ci tollee nañ ci gaaw mu ne nañ ñëpp njëkkante jëm ci sàkku njëggalu yàlla, sàkku aljanna yi nga xam ne ab yaatuwaayam mi ngi mel ne juróom-ñaari asamaan yi yëpp ak juróom-ñaari suuf yi bu ñu leen taqale woon ñoom ñëpp def leen benn dënd nañu yaatoo. nee na jann ajjana ñeen noonu la yaatoo. nañ góorgóorlu kon ci sàkku yërmande yàlla ak yëggalu yàlla ak ajjana joojee. ajjana joojee nag ña tax yàlla ña ko yàlla dencal mu nar a nekk seen këru ëllëg mooy ñi ragal yàlla. ñooña nee na ñooy ñi nga xam ne ñooy joxe seen alal ci yoonu yàlla di sàkku aw yiw ci bu jamono neexee ak bu naqaree. nekk ñi nga xam ne ñu am sago lañ nga xam ne bu ñu meree danañ fexe ba moom téye seen bopp ànd ak seen sago ba du ñu wax lu ñu war a wax, du ñu def lu ñu war a def. mooy ñi nga xam ne dañuy jéggale nit ñi, dañuy jéggal ñi leen di tooñ. mooy ñi nga xam ne nii dañuy def lu baax te yàlla ñuy def lu baax lañ bëgg. mu ne am na nag ku ñuy séentu ku war a ñëw ci kanam koo xam ne ku am daraja la, ku màgg la, ku bari aw yiw ak ki ngëneel la, moo ñuy bëgg a gane si. nee na kooku loolu mooy weeru koor bi nga xam ne ci lañu wàcce alquranul karim. nee na weeru yiw la, weeru ngëneel la, weeru barke la. kon nañ góorgóorlu bu baax ci bàyyi ci xel ndax baraxlu wi ñu nekk moom jeex na ba noppi. koor gaa ngi ñëw daanaka agsi na te bu agsee it daanaka mel na ne far na jàll ndax lépp lu agsi dem na jeex na. nee na kon ñu góorgóorlu ci koor gi bu baax am ci pas-pas. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne woor nga weeru koor xam la ca yàlla y tere nga ba ko, xam la mu cay digle nga jëfe ko, kon ku weeru koor gi dana la faral mboolem li nga defoon ci ay bakkaar. man saama ramadana wa arafa xududahu kaffara ma qablahu. kon loolu la wax ci xutba bu njëkk bi ci tënk. xutba bu ñaareel dafa sant yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak saxaabaam. wax ne nañ bàyyi xel ci weer yi nga xam dafa am yi ngëneel ak jamono yi yàlla gënal nga xam ne boo ca defee yiw ñu fay la lu ëpp lañ la fay ca yeneen jamono ya. boo ci defee safaan it mu gën a rëy moom it. ñu bàyyi xel ci jamono yooyu ba saa su ñëwee ñu farlu ci fas ci yéene góorgóorlu ba jëf ci aw yiw woo xam ne danañu jariñ. ñaari weer yu ñu nekk nag muy baraxlu muy Shaabaan, weer la woo xam ne xeeti ngëneel yu bare bari ak xeeti xéewal moo ci nekk yoo xam ne koo xam ne yaa ngi ci rek war ngaa farlu ci jot ci ngëneel yooyu ak xéewal yooyu. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na daa askan weeru barax ci boppam nee na mooy weeram. nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ne weeru barax mooy weeram kon loolu teraanga la ci teraangay weer wi la. ba tax na képp ku soppi yonent bi sallallahu alayhi wasallam war ngaa teral weer yi, war nga ko màggal, war nga cee farlu ci jëf ju baax. nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na baraxlu mooy weeram. képp koo xam ne war nga ko ngir sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga bokk ci miiram. Sha'baanu shahri man saamahu li mahabbati wajabat lahu shafaati. kon foofu la yemale xutba bi. kon yi mooy tomb yi nga xam ne moo ëpp solo ñu mën koo tënkee ci ñaari xutba yi nga xam ne moom lañuy def muy ñaari xutba yi ajju may ñeenteel bi. kon ñu ngi ñaan suñu borom gan gu tedd gi ñuy di dëgmal si yàlla ñu fekk ci jàmm te yàlla ñu yàlla kattanu zahir ak googu baatin ba lañ cay sàkku ci ñun jëf ko te ñu fay ñu si la koy suñu jot lañ cay moytu ñu kàttan ñu moytu ko te ñu jële ci ak yokk bu baax ci suñu diine ak mucc. suñu borom yàggal kilifa gi suñu kanam dëgëral ko kàttan ko te ñun tam suñu borom yàggal nu fi te wéral nu saxal nu ci jub te may nu mujj rafet. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la الحمد لله الذي قدر الأزمان وفصل الفصول وأغرق في بحار جوده وإحسانه الأفكار والعقول نشهد أن لا إله إلا الله العلام الغيوب ومالك جماع القلوب ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله الكرام
وصحابته الأئمة الأعلام. أما بعد فيا عباد الله شمروا فإن الأمر جد شديد وتأهبوا فإن الرحيل قريب وتزودوا فإن السفر بعيد وخففوا أثقالكم وإن وراءكم عقبة لا يقطعها إلا المخفون. سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. فسارعوا يا عباد الله فهذا أوان المسارعة وراجعوا التوبة من ذنوبكم فهذا زمن المراجعة واعتبروا وفقكم الله فقد حق لكم الاعتبار وانظروا بعين الفكرة والاستبصار واعلموا أن شعبان شهر تشهب فيه الفضل والامتنان، شهر توبة من ذنوب وتنوير للقلوب شهر تزكية الأعمال بفضل الله المتعال، شهر أضافه إلى نفسه نبينا المصطفى وكفى بإضافته شرفا. قال عليه الصلاة والسلام شهر شعبان شهري ومن صامه لمحبتي وجبت له شفاعتي. الحمد لله الرؤوف الرحيم ذي الطول الواسع والفضل المتراب العزيز العليم. نشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار ونشهد أن سيدنا محمدا رسوله مصطفاه عليه وعلى آله البررة الأخيار صلاة وسلاما متصلي الدوام ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد فيا أيها الناس هذا شعبان قد استحل راحلا فكأنه ما كان، وهذا رمضان قد أظل قابلا
وكأنه أيضا قد انصرفا. فبادروا رحمكم الله بالأعمال الصالحات ما دمتم في قيد الحياة، واجهدوا أنفسكم في تصحيح أعمالكم، واغتنموا فضائل الشهور عند إقبالها، فقد كاد يقدم عليكم قادم كبير القدر والشأن، وسيزوركم قريبا زائر الخير والإحسان، وهو شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، وشهر الكرامة والرضوان، وسيد الأوقات والأزمان، وخير شهر استهل على أهل الإيمان، شهر تناديكم فيه الرحمات من قديم الإحسان، وتصفد فيه الشياطين ومردة الجان، وتفتح فيه أبواب الجنان، وتغلق فيه أبواب النيران، شهر نال على الشهور المرتبة العليا، ونزل فيه القرآن إلى سماء الدنيا، فحافظوا على أوقاته، وتهربوا فيه برحمات ربكم ونفحاته. وفي الحديث: من صام رمضان وعرف حدوده وتحفظ على ما ينبغي أن يتحفظ منه كفر ما قبله. غفر الله لنا. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين
كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فصلوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة ولهم ينفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغوث وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية وهم فيها لاهية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ومعارف مصفوفة وزرابي مبثوثة أخلاق كما خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولي وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
assalaamu aleykum. أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا
الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين